صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على من علي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di jiital ci nuyoo bi nag kilifa diine yi di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour ak Serigne Mountakha Bassir di nuyu sunu buntu ci kër Seydi Hadji Malick Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Jamil noonu la ñuy nuyee mbokki téléspectateur u Jama TV yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare waaye nag di nuyu borom kër gi ki nga xamante ni mooy xaaji wuri di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér-gi-yaram yàlla sàmm ko aar ko làq ko fa yàq yeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy demee rek nuyu ñu tëdd ci hôpital yi di leen ñaanal yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñi dawlu di leen ñaanal yàlla na leen yàlla xare aljana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu ñëw si émission bu mag bi di émission diwaan bi fii si Jama TV tey nag ñu ñëw yàlla dogal ñu am ay gani tedd jóge fële ca Kër Mousse ki ci gën a ràññee di Serigne Babacar Faye mi nga xamante ni mooy oustaz Babacar Faye ak Hadj Lamine Ndiaye ñi nga xamante ni ñooy tagg yonent bi tey ñoom ñoo fi ñëw ngir teewee émission diwaan bi yi nga xamante ni ñoo koy def chaque ajjuma à partir de 19h30 incha allahu rabbi kon nag tey di leen wax ne rek yéen ñëpp ngeen kal ko fii ci télé bu baax bi di Jama TV kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp di nuyu waa Sénégal ak waa diaspora bi yëpp ñu ngi leen di nuyu kon bu ko defee rek dañuy jël nuyoo gi rek teg ko sunu loxo oustaz Babacar Faye ñu jox ko rek mu nuyu incha allahu rabbi mboolem taalibe yi koy seetaan ak mboolem fans yi koy seetaan ak mboolem dawaayir yi ngi koy seetaan oustaz Babacar bismillah ñu ngi lay nuyu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ابتدى الإنسان من نعمته وشوره في الأرحام بحكمه وأبرسه إلى رفقه وما تيسر له من رزقه وعلم ما لم يكن يعلم وكان فضل الله عليك عظيما والصلاة والسلام على طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وقوت الأرواح وسرابها الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن قطب الأبر تاج العارفين ومد كل أولياء الرحمن شيخ الشيوخ الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين ذاك محمد ابن محمد الشريف سقانا الله من فيض بحر النور الرضواني بأعظم الكؤوس والأواني فأسكننا معه بدار الرضوان وبعد أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fa tabarakallahu mbokki jullit yi waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkele di leen baalu xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla boole baal ñu ngi nuyu bu baax kër gii ñu ñëw fa tabarakallahu muy Jama TV fa tabarakallahu kilifa gi nekk si bopp bi muy Haaj Wuri tabarakallahu ñu ngi koy ñaanal yàlla comme ni ko suñu kilifa gi ñu dalal ab muy Muudu Fall Jamil fa tabarakallahu ñu ngi koy nuyu dëgg la di ko ñaanal yàlla moom tamit yàlla na yàlla mottali yéeneem allahumma amiin tarbiya bii muy def si kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin yàlla na yàlla mottali allahumma ñu ngi amiin nuyu ñëpp du nuyu suñuy waajur fa tabarakallahu yéen ñu bàyyi sa kër ya dëgg di la nuyu soxna yi di nuyu soppe yi di nuyu ñëpp incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf oustaz Babacar macha allah nuyoo bi am na solo kàddu gi rafet na yàlla nañu yàlla may ñu mottaleeg suñu sago ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek noonu la ñuy ñëwee rek nuyu suñu soppe suñu xarit suñu rakk suñu lépp Hadj Lamine Ndiaye mi nga xamante ni bu taggee yonent bi ñëpp kontaan macha allah tey moom xam naa waa Kër Mousse yëpp dinañ bég incha allahu rabbi kon bu ko defee rek noonu ñu bàyyi la nga nuyu mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp bisimilah Hadj Lamine أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal tabaarakallaahu di nuyu kër gi ñu ñëw muy
Jama TV nga xam ni tabaarakallahu ki ñu invité tey dalal ñu mooy alxaaji Modou Fall Jamil ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di nuyu kilifa gi di alxaaji wuri borom kër gi moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko jox cëram ak wàccuwaayam dëgg la di nuyu mboolem ku ñuy seetaan moo xam nga xam ñu moo xam nga xamuñu ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa kër Moussa yëpp tabaarakallahu ak waa kër Seega ak kër yaa xam ak ñëpp di nuyu suñuy wayjur yi nga xam ni ñoo ñu meññ tabaarakallahu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di wax rek ni soppee ak xarit yëpp tabaarakallahu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara macha allah Aj Lamine kontaan nañ bu baax a baax ci nuyoo bi macha allah ci wax ju teey ji wax ju dal ji macha allah di leen wax ni rek tey daal waa kër Moussa ñoo xewle wax dëgg fa neex yàlla kër Moussa ay soppe yonent bi rek a fa nekk waaye nag ay taalibe Cheikh Seydi El Hadji Malick ñoo fa nekk macha allah moo tax bu ñu leen dalalee suñu plateau bu mag bi di émission diwaan bi ah xol dafay sedd te dañuy delloo mbattuma ca ndaa la kon bu ko defee rek noonu la ñuy bàyyee Aj Lamine mu nuyoo bi nga xamante ne nag da koy may ay soppeem ak mbooleem ku koy seetaan kon bu ko defee rek ñu bàyyi la ko duroo bismillah nahnu fi rawdatil rasuli julusun hazi yaqzatun wa illa manamun fi rawdatil rasuli julusun hazi yaqzatun نحن في روضة الرسول جلوس هذه يقظة وإلا منام نحن في روضة الرسول جلوس هذه يقظة جد في شير أفلست تلام هذه تيبة وهذا المقام نحن في روضة الرسول جلوس هذه يقظة كرم قال ونبي كريم وإمام بجنبي وهمام نحن في روضة الرسول جلوس هذه يقظة وجلال وهيبة ووقار وباء ورفعة وترام نحن في روضة الرسول جلوس هذه يقظة هنا فالسقي الفؤاد لتطفى عرق سبه الهوى ودرام نحن في روضة الرسول جلوس هذه يقظة وإلى منام macha allah nuyoo bi am na solo macha allah Aj Lamine xol sedd na lool macha allah wax dëgg fa neex yàlla kontaan nañ lool mboolem ki lay seetaan rek mi ngi bég ñi ngi jot message yi commencé na wàcc insha allahu rabbi kon bu ko defee rek macha allah nuyoo bi daal am na solo Oustaz Babacar
gis nga sawaay fi mu génn de macha allah macha allah bëggoon nañ xam nag way wi mu way ku ko bind loolu moom bëggoon nañ ko xam ginnaaw loolu nag macha allah di la nuyuwaat bu baax a baax di la joxaat sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla yàlla guddal sa fan yàlla yàlla sàmm macha allah ci dal gi ci teey gi kon bu ko defee rek bëggoon nañ xam lii mu nuyoo daal ku ko way ak ku ko bind fa tabarakallahu ñi ngi dellu di ziar ñëpp macha allah di la di ndokkale Mouhamadou Fall dëgg la tabarakallah xam naa dañuy wax Muudu waaye mooy Mouhamadou wallaay ndeysaan Mouhamadul Moustapha ok si Jamil ndax ñaar ñii ànd dëgg la ay cheikh lañu kii tudd Mouhamadou Lamine dëgg la kii tudd Muudu ndeysaan moo ni la daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si diggante Xasan ak Xuseynu yaakaar naa dafa dal seen waajur ñoom ñii ndeysaan Xasan ak Xuseynu dañoo Xasan dafa judd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko alxasana mooy lu rafet dëgg la lu mag Xuseynu tamit dans 6 mois Xuseynu daal di judd dëgg la bi Xuseynu juddoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni su ma tuddee Xuseynu tur wu woroo ak tur wu ma tuddee Xasan su ëllëgee dina am problème wallaay ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam yàlla wan ko si leeru nubuwaam faawu ñoom ñaar ñooy bokk tur dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal tuddee Xuseynu lu rafet lu ndaw ndeysaan ñu dem ba jëmmi jamono Xasan di werante ak Xuseynu Xasan ni Xuseynu maa la dàq Xuseynu ne Xasan man maa la dàq dëgg la ñoom ñaar ñuy werante di werante ba ñëw si seen maam war leen a atte fa tabaarakallah seen maam mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallam war leen a atte dëgg la ndax yonent bi yàlla daf koo dimbali woon jamono ji muy dund ak Xasan ak Xuseynu ñu xàmmee dëgg la yonent bi moo nekkoon seen lépp wallaay ndeysaan yonent bi moo jur seen waajuru jigéen muy Fatima est-ce que imam Ali di rakk si yonent bi mu may ko Fatima dëgg la waaye nit dafay li ñu gën a miin mooy sët dafay miin maamam wallaay ndeysaan yonent bi Xasan moo daan ngeganaayoo pooju ndeyjoor Xuseynu ngeganaayoo pooju càmmoñ benn bis ñoom ñaar ñu werante si lii ma wax léegi ñu ñëw si yonent bi war leen a àtte yonent bi daal ni ko kan moo dàq si yéen ñaar ngeen di laaj ñu ni ko waaw mu ni Xasan de yow de noo tudd mun ko man lu rafet laa tudd mun ko lu rafet lu mag mun ko waaw mu ni yow Xuseynu loo tudd mun ko man maa ngi tudd man lu rafet lu ndaw fa tabaarakallaahu mun ko kon yéen ñaar yéen a bokk tur kenn dàqul dëgg la léegi fa tabaarakallaahu looloo waral macha allah Mouhamadou Lamine mii ñoom ñaar ñii ñëpp Mouhamad lañ tudd ndeysaan fa tabaarakallaahu xasida bi mu ubbee mu nekk xasida bu am solo dëgg la nga xamante ni boo déggee aji wax ji boroom xam-xam yépp nee na la daloon maam Mansour daf koo dal ndax boo déggee mu ni ñun dañoo toog nahnu fii rawdatin rasulin julusin dëgg la maam Mansour daf ko wax dafa dem bu demee si yaa iyam ba da wax ni falamma danaw naa min sanal badri wan jala kon nga yëg ni kii dafa jàkkaaroog yonent bi def musaafaha mooy lan oustaz Muudu est-ce que mooy ku jàkkaaroog nit di wax ak moom say tuñ ji yëkkati ko muy gis say tuñ ngay wax kon nga yëg ni ki bind xasida bi dafa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom ndeysaan waaw mu ni lii haadihi yaqsatun mu ni waxuma waaye lii dama ko yëg bi maanaa xam nga nit mën na wax la muy wax dëgg la fa tabaarakallaahu mën nga ko bañ a mën na wax toog di gayaar di jeeñeer di wax si ki muy wax ndax su cofeel waaye boo gisee kii li muy waxee gis nga maam Mansour loolu la wax lii nag la ñuy tuddee tawaatirul xal bi mooy falamma danaw naa min sanal badri wan jalaa bi ñu toogee ba jige leer yonent bi ñun ko waaw lan moo dañ mu ne lana sitru saatir baaraas entre parenthèse bu nekkoon suñu diggante ak yonent bi dafa dañ jeex tàkk fa tabaarakallaahu ñu koy ñaanal yàlla kii suñu rakk la dëgg la waaye tamit suñu xarit la suñu soppe la wallaay ndeysaan fa tabaarakallaahu li tax fu muy dem ñu am yéene lool di ko gunge ndeysaan xam nañ ko ndax yëg-yëg la ñu koy ñaanal yàlla fi mu ubbee am na solo lool macha allah yàlla na yàlla defal ñu jàmm ñu ñëpp incha allah macha allah oustaz Babacar macha allah ñuy kontaan bu baax a baax ci leeral yi nga ñu leeral ci bayit bi nga xamante ni Hadj Lamine wax na ko kon bu ko defee rek mbokki Jama TV yëpp ku ñu bëgg a jot rek na woote ci 88 116 82 38 émission bi nag mi ngeen ko kal ci YouTube bi mën ngeen ko kal ci Instagram ak Facebook boo ko kalee rek di nga jàkkaarloog soppe yu baax yi nga xamante ni tey jii ñoom lañ dalal jóge fële ca Kër Mousse di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di wax ni rek ñëpp a leen di kontaane parce que ñi ngi jot message yi ñëpp ñi ngi leen di béggee di rafetlu émission bi macha allah kon bu ko defee rek Hadj Lamine ñu bàyyiwaat la nga béggalaat mbokk yi lay seetaan bismillah nahnu fi raw
روضة الرسول جلوس هذه يقظة وإلا منام نحن في روضة الرسول جلوس هذه أنا واكريا يا رسول الإله إني محب لك والله سائق المستقام يا رسول الإله في كل حين لك مني تقية وسلام نحن في روضة رسول جلوس يقظة أنا واكريا يا رسول الإله في كل حين لك مني تقية وسلام يا رسول الإله شوقي عظيم زائد والغرام فيك غرام نحن أنا سبي يا رسول الله نحن يقظة أنا واكريا يا
wax ni wuri walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi an sunnat al muxtaari taxtani mi dëgg la déet njariñ si wax ni bëgg naa te bëgg gi du ànd ak jëf bëgg gi bu ànd ak jëf soo nee bëgg naa dëgg la cofeel gi day wér nekk lu wér soo nee bëgg naa soo nee bëgg naa waaw te bëggeel gi àndut ak jëf bëggeel gi du dëgg dëgg la waaye soo nee bëgg naa te bëggeel gi ànd ak jëf dëgg la aywa nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi fa tabaaraka salaamaaleykum maaleykum salaam. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di leen ziyaare waaw ñu ngi doon ziar ba alhamdulilah. nga baal ñu wax ñu tur bi ak fooy wootee waaw maa ngi tudd Alassane Ndiaye dëkk Kër Moussa. ah Alassane Ndiaye dëkk Kër Mousse waaw. waaw ma ñu ngi lay dalal suñu plateau bu mag bi di émission diwaan bi waaw maa ngi am jàmm rek. ñi ngi sant yàlla bu baax macha allah alhamdulilah vraiment kontaan nañ lool. wallaay ñoo la gën a kontaan macha allah kontaan nañ ci yëfi lool macha allah. macha allah kon ñu bàyyi la nga wax ak sunu invité yu baax yi di Oustaz waaw, Babacar waaw. Faye ak Aziz Lamine Ndiaye waaw Hadji Fall. waaw macha allah Alassane waaw ñu ngi lay ziar bu baax. waaw nax nu kazaalika ñu ngi lay delloo ziar waaw macha allah kontaan nañ lool. jërëjëf yàlla na yàlla kontaan waaw yëf yi am na solo lool sax macha allah. macha allah yàlla na yàlla bëgg yàlla na yàlla kontaan waaw yéen moom yàlla dogal yéen ngeen suñu kilifa. macha allah macha allah lépp loo leen def rek dañ koy topp. waaw di leen jaajëfal bu baax di yàlla na yàlla. Alassane dolli xam-xam bi. Lamine mi ngi lay dégg ñoom Aada Sine ak ñoom Moudou Fall ak ñoom Maodo ñëpp ñu ngi lay dégg waxal ak ñoom waaw di leen ziyaare ñoom ñëpp nag. dëgg la waaw di ziyaare ñëpp kontaan nañ lool. macha allah waaw émission bi daanaka wax ma ba ni mu kiiwee dara raw ñu ci. wallaay ndeysaan ñëpp a ngi koy teewlu waaw ñu ngi toog di ko xool. wallaay ñu ngi jot message yi fu ne di am ndeysaan di am kontaan bu mag a mag a mag. wallaay ndeysaan di leen wax moom sa kaw sa kanam rek. macha allah macha allah jërëjëf macha allah jërëjëf kooku mu ngi doon wootee fële ca Kër Mousse macha allah di soppee ñiy toog yi plateau bi macha allah xol sedd na kon bu ko defee Oustaz Babacar Ok. ñu bàyyi la nga continuer fi nga nekkoon waaw xam nga da nga laaj li nga may wax nag ligne bi nag dafa saturé parce que waaw. ñëpp dañoo bëgg a amul dugg solo waa Kër Mousse yëpp amul dañoo solo bëgg a amul dugg solo macha incha allah allah aywa gis nga bëggeel cofeel dafa am solo dëgg la gis nga mbëggeel ak fans bokkul mbëggeel ak fans bokkul déedéet fans tey mën na neex soo mën na na xari bu neexee da ngay gis nit ñëpp ñu ñëw waaye bu naqaree doo si gis kenn loolu mooy fans maanaam su ma la déggee da nga bëgg a wax xarit ak àndandoo du benn bokkul dëgg la gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee sa yàpp yaram dafay xaraam si sawara yonent bi boo ko bëggee wallaay kay waaye kan mooy ki bëgg ay yonent yàlla nañu yàlla bëggloo yonent bi waaye amin sallallahu alayhi wa sallam Est-ce que- léegi kan mooy ki bëgg yonent bi dëgg la sallallahu alayhi wa sallam waaw nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi bismillah. salaamaaleykum mbokk mi ñu ngi lay nuyu allo. salaamaaleykum salaamaaleykum. waaleykum salaam kilifa gi ñu ngi lay nuyu ñu nga ngi baal ziar ñu- bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar nga bàyyi ñu fàttali ñu tur bi ak fooy wootee Moussa la Kër Moussa. ah waaye maa macha ngi allah yow. Aj Moussa Kër Mousse ñu ngi lay Waaw. nuyu bu baax di la dalal si émission bi ñu ngi leen di ziar bu baax am contentement bu baax a baax. macha allah yàlla na yàlla kontaan boobu ba léegi ñu ngi teewlu affaire yi. wallaay ndeysaan ñëpp a ngi koy teewlu macha allah waaw boobu ba léegi daal ñu ngi laaj affaire bi kay lay commencé ak yooyu boobu ba léegi daal ñu koy teewlu. dara wallaay réew wallaay wallaay Moussa, dañoo Moussa, amoon jërëjëf. problème technique rek waaye di ndeysaan ñaanal ak- di ñaanal suñu mbokk yu baax yooyu. Ndeysaan. mbokki nabiyeen yooyu ak suñu ustaas bu baax yooyu. wallaay mi ngi lay déglu benn ziar bu baax a baax a baax affaire moom dañ faa fekk daa fekk ñu liggéey dem Yoff waaye teewul la. tamit xol yi ak xalaat yi lépp a ngi ci. moom si gars yi la wallaay moom si gars yi la ndeysaan ndeysaan waaw. macha allah Moussa ana sama sang bi ndeysaan allo mu ne ana sama sang bi waaw mu ngi fi ndeysaan nuyul ma ko nekk mu bàyyi lekk na ma bàyyi ñu sama ngi wàll ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax. macha allah jërëjëf, yàlla na yàlla jërëjëf. kontaan amin di nuyu sunu saas boobu Boubacar di koy nuyu bu baax. wallaay Macha Allah. wallaay mi ngi lay fay bu di ko baax ñaanal yàlla li mu bëgg lépp moo xam yàlla na ko yàlla defal. allahumma amin ñu bokk lépp ci lu barke baax Yonent dong bi. la ñuy digal di ko digal ñëpp. wallaay ndeysaan
waaw oustaz nga ñaanalal ñu ko bu baax a baax a baax. dëgg la kay ndeysaan. waaw di ñaanal Mouhamadou Lamine moomu. wallaay ndeysaan. wax dëgg fa neex yàlla li nekk moom fonk na ko. te bàyyi na ko xel bu baax a baax. wallaay ndeysaan ñun ñii donc kenn ku si nekk dala naan xeebuma sa xalaat. wallaay dëgg la wallaay dëgg la. comme man mii xeebuma ci dara. wallaay ndeysaan lii laay def ak lii laay def xeebuma sa xalaat. wallaay lii baax na wala lii baaxul. wallaay mbokk mi jërëjëf waay. loo ko ci wax tamit xam nga mu xool la nga xam ne moo ca baax mu jëfe ko. macha allah moom jërëjëf. tamit bu gisee loo xamante ni lu bon la ci yow wala lu baax la ci yow mu wax la ko. jërëjëf mbokk mi bu fekkee lu lay yokk la mu wax la ko. jërëjëf kontaan nañ jërëjëf. bu baax la te bëgg lu muy def nag. wallaay ndeysaan ngëm-ngëm bu baax man xam naa ci dara. wallaay ndeysaan jërëjëf waay. di ko ñaanal yàlla yoon wi yàlla na di tam antan ko. allahumma amiin allahumma amiin ci yàlla barke na di yonent tam antan ko bu baax a baax. allahumma amiin sëñ Moussa kontaan nañ bu baax. kontaan nañ bu baax ñu ngi jërëjëf teewlu bu kontaan baax a nañ baax. waaw kay jërëjëf, mbokk mi jërëjëf. mi ngi doon wootee fële ca kër monsieur macha allah di ñu Hadji ngi teewlu bu Moussa baax di nuyu ñoom aada si Macha nag Allah. ñoom Moudou Fall ñoom ñëpp. macha allah ñun ñëpp ñu ngi lay déglu xam naa fi ma nekk nag moo xaw a bari biir yi. dëgg la kay ndeysaan macha jërëjëf sëñ allah Moussa kontaan nañ yàlla na yàlla fay yiw ci barke ay yonent bi kontaan nañ bu kon baax bu a ko baax. defee Oustaz Babacar ñu bàyyi la jërëjëf rek fi nga Moussa nekkoon macha allah nuyu ñu ñëpp incha allah waaw fa tabarakallahu dama ni cofeel bëgg ak fans bokkul déedéet xarit ak àndandoo bokkul du benn de léegi boo ne bëgg naa yonent bi lan moo koy màndarga du mu ne koy wal firndeel. waaw góor gi daal ni walay sa nafoon ala ala xubbin bila amalin waaye wa taabihan sunnatal muxtaari taxtane mi kan moo wax loolu maam Seydi Hadji Malick Cheikh Seydil Hadji maa ngi Malick ñëw. borom centenaire waa kay mu ni lahal alaamaatu xaalu inna azamaha isticmaalu sunnatihi min jumlati l umami kooku yaakaar naa mi ngi ci xilaasu zahab waa kay est-ce que fa tabarakallahu wax ni bëgg naa yonent bi dëgg la pour li màndarga ni bëgg nga yonent bi ayo li mu wax nii aja Maodo ne wasaliyan ya ilahi waziyan abadan anna muhammadana al-mukhtar fil khidami saliyan ya ilahi waziyan abadan anna مولانا وصليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم يا إلهي وزيا أبدا أن محمد أيواي مختار مولانا من كل وصف الحميد هذا أفعال لا تبدين رجاه البرايا يوم مصدخمي صليا يا إلهي وزيا أبدا أن محمد أيواي مدنا ما شاء الله macha allah Aziz Lamine kontaan nañ trop mbokk bi nga baal ma nga jël ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum Mustafa anta nuurun ndeysaan antal amaan anta ruuhul quluub nabiyaay أنت نور العيون أنت الأمان عليه وسلم أنت روح القلوب نبي إمام ما شاء الله خله نبي كريم ما شاء الله بجانبه ما شاء الله ما شاء الله mbokk mi kontaan nañ de asalaamaaleykum wa rahmatulah. yow waroon nga ñëw de yow waroon nga aleykum ñëw salaam Mouhamadul Amin est-ce que ñu ngi lay ziar bu baax yow Oustaz. macha allah ñu ngi delloo ziar ñu ngi lay ziar tur bi ak fooy Mouhamadou Lamine wootee ñu ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax mbokk mi tur bi ak fooy wootee
baax Mouhamadou Lamine Gueye Kër Moussa. Kër Moussa. ñaanal borom. est-ce que yal na yàlla defal leen sutura. allahumma amiin. barke Seydina Muhammad li ñu tuddee. wallaay ndeysaan. bu baax Moussa ñu di waxtaan bi am suñu solo. dëgg la. comme Moussa di jëndi sànq di wax wala di sama baaraam. yow fekk nga ci borom rek. wallaay ndeysaan. di ñaanal Mouhamed. dëgg la. nga xamante ni barke Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla taxaw ko. wallaay ndeysaan. ñu mu àndal ñëpp. macha waaw allah di leen ñaan sutura di leen ñaanal tawfeex. macha allah di ñaan suñu borom lépp lu bëgg ci fekk yal na yàlla defal ci kër yi sax njot. allahumma amiin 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 ñu bokk lépp ci barke. ñu lay déglu jant rek moo tax ànd ñu leen. jant rek wallaay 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 Kër Matar. wallaay wallaay waaw dëgg la waaw. suñu benn bopp social moo wàcc. dëgg la dëgg la. wallaay wallaay mooy ngànt ko man ñu lay suivre. jant rek defal ba wallaay ngeen egg na ci jàmm ci barke bi. sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa bu sallam. la ñu fàtte ci ñaan. jërëjëf waay Modou Lamine jërëjëf kontaan nañ bu baax. jërëjëf macha yal na allah yàlla taxaw leen ci Mamadou barke Lamine Yonent bi. kooku mi ngi doon woowee fële ca Kër Mousse. macha waaw allah moom daanaka sax Dëgg la. mooy suñu kilifa ci mbir mi tabaarakallah. ndeysaan. xat moo tax ñëwul. wallaay mi ngi ndeysaan. ma doon woo sànq ba tey xam naa di joxe ngant. wallaay ndeysaan. su ko defee moom it ñu ngi koy kontaanee bu baax tabaarakallah. macha allah waaw kon bu ko defee rek Oustaz Babacar. waaw aywa fi nga nekkoon am na solo ñu bàyyi la fa. fa tabaarakallaahu pour nga wane ni li nga bëgg. cofeel gi dëgg la si yow. dëgg la. day ànd ak appliqué. kon boo bëggee yonent bi te doo jëfee la yonent bi indi maam Seydi Hadji Malick nee na walay sanafun ala xubbin bila amali. est-ce que. cofeel goo xamante ni day yam si wax rek. te ànd ak jëf mu ni déedéet. loolu du mbëggeel. waaw du mbëggeel. mbëggeel dafay ànd ak jëf. day ànd ak jëf. macha allah. waaw ñu ni wax nañ ko la hal alaamaatu qaalu inna aadamaha isticmaalu sunnatihi min jumlati al umami mu ni bëgg yonent bi am na ay mandarga. mandarga yi si gën yi si ëpp doole inna azamuha mooy isticmaalu sunnatihi mooy nga jëfe ay sunnaam min jumlatil umami mboolem yi mu indi nga fexe ba tekk sa tànk waaye boo konnee ba sa kanam mi ngi naan waltisaasu xiina tazkuruhu buñ koy tudd. allo bu ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam kilifa gi ñu ngi lay ziar. yaa oustaz ñu ngi ziare bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax tur bi ak fooy wootee. sa soppe Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane maa ngi lay nuyu Cheikh Ahmed Tidiane. alhamdulilah di bëggee vraiment ci yéen a ngi yëngal jamono vraiment. ndeysaan macha allah sëñ Cheikh macha allah. waaw ñu ngi nii depuis Wakam vraiment jàkkaarloog suñu écran vraiment di leen di seetaan. macha allah sëñ Cheikh kontaan nañ la kontaan nañ ci yow de. ñoo leen gën a kontaan bu baax. macha allah. Seydi Jamil moom da di suñu lépp ko xamante ne daal vraiment. wallaay ndeysaan. mbiru diine bu amuloon ci télé àdduna tukki bokk na ci liy tax ñu sañ a wax ne télé bi dina jëm kanam. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. mooy ñu fay gis ñuy bàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. politique kese yortul télé vraiment. déedéet wallaay ndeysaan. waaw dañuy bañ a guddal rek parce que comme mbir yi moom bu neexee moom xam-xam bi daa am boo xam ne dañuy noppi déglu woy quoi te comme yéen a ngi ci kaw moom nañ bàyyi rek ñeneen ñi ñëw. macha allah sëñ Cheikh macha allah Serigne Cheikh kontaan nañ trop moom suñu soppe la. Seydi nekk ku baax si Wakaam ñëpp ñu ngi lay seetaan nekk suñu conseiller tamit ci lii. bokk tamit ci kër gi. di doxal lu am solo macha allah dëgg la dëgg la. di ko ñaanal yàlla rek. dëgg la dama ibi ngeen ñaanaloon ñu ko yàlla. ci kër gi la bokk nekk suñu soppe. amiin amiin kontaan nañ na la waa Ndakaaru yëpp jàppale. macha allah jërëjëf kontaan na la waa ok kontaan nañ jërëjëf sëñ Cheikh macha allah. kon bu ko defee macha allah moom suñu soppe la comme ni ma ko waxee nekk ku baax nekk sama conseil ci lii. bëri na ci wàllu média luñ ma ci wax rek dama koy woo téléphone waxtaan ceeg moom. moo tax chaque émission rek daf ñuy teewlu macha allah nekk ku baax macha allah. gis nga tey nag ñi dalal ñoo ni mel. macha allah ñu déglu ki nekk ci lii. allo. waaw salaamaaleykum soxna si na nga def. ah. maa ngi lay ziar tur bi ak fooy wootee. bàyyil déglool téléphone bi nga bàyyi télé bi. mani déglool téléphone bi nga bàyyi télé bi. waaw. waaw tur bi ak fooy wootee Nafisatu Ñang.
ah déggante bi neexul de da ngay dégloo téléphone bi nga bàyyi télé bi bu fekkee écouteur nga def nga tekki écouteur yi réseau bi. allo. waa allo ñu ngi lay déglu bismillah soxna si waa Kër Mousse ngay wootee waa aywa ñu ngi lay dalal suñu émission bi di émission diwaan bi ah waaw kooku soxna na fi sato dem na xam naa ñàkkul ñi dina ñëwaat macha allah ligne bi nag moo xaw a saturé parce que gars yi ñi dalal dañoo nekk kenn nag ci ay Kër Mousse waaw kooku moom moo na tax duggaat sama soxna la moom non day day dugaat na fi sato fexeel nga dugaat waaye te moom dugaatee nga wàññi télé bi bu baax a baax a baax bu fekkee tekki nga takk nga écouteur nga tekki écouteur yi kii moom dafay dugaat moom incha allah du ñu jeexal te dugaatu macha allah kon bu ko defee rek Oustaz Babacar fi nga nekkoon am na solo waaw xam bu nga ko defee rek ñu résumé ko parce que Incha Allah, taala waaw, dañ koy te tamit tënk. li ñu bëgg li nekk ci xol yi yëpp mënuñu ko yàq fii ci Incha plateau Allah, dañ bi koy tënk. ñàkkul ni nag dinañ leen dalalaat ci yeneen jamono yi nga xamante ni dañuy ñëwee ak beneen facette macha allah incha bu ko allah defee moo tax ñu daal bàyyi si la nga gàttal defal daal si tënk dëgg la waltisaatu xiina tazkuruhu est-ce que comme sànq ni nga doon def ndeysaan di ànd ak Mouhamadou Lamine di jaayu di def nii wallaay ndeysaan loolu mooy yonent bee ko jar nag waa bànneexu laa bëgg ilaaha illallaah si bu ñuy tagg yonent sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ak bëgg alquran ndax inna alqurana huwa almizaanu taarifu minhu ma xawayta min al aswaaq wa sadami bëgg alquran mooy lépp alquran mooy lépp wallaahi mooy jikko yonent bi tey jii bu ñu dellu woon si alquran rek waaw. suñu àddina bi dina wallaay stable ndeysaan ñu jàmm ngi ñaanal- réew mi dellu si fa mu nekkoon ñu bu ngi ñu ñaan- jëloon bu ñu jëloon lépp Mhm. dellu ci waxu alquran wallaahi réew mi tey dafay dellu fi mu nekkoon waaye ak àdduna bi Ak- kon li ak- xew diggante Palestine ak kon Israël bu ko defee macha allah ñu bàyyi ñu jël ki nekk ci ligne bi bismillah mbokk mi ah dem na kooku dem na ñëwaatal macha allah comme li nga kon wax fa rek dafa tabarakallah. mani oustaz Babacar comme li nga wax ci alquran dafa am solo am na laaj yi nga xamante ne nag macha allah bismillah mbokk mi salaamaaleykum salaamaaleykum waaw tur bi ak fooy wootee allo. waaw soxna si ñu ngi lay dalal bismillah man la Mbaye Gueye. Marème Gueye ñu ngi lay nuyu di la Mbayang Gueye Mbayang Gueye waaw. tur bi fooy wootee Kër Moussa. ah Kër Mousse macha allah ñu ngi lay dalal ci émission diwaan bi bismillah ah kontaan naa leen sama oustaz boobu toog. wallaay oustaz Babacar ndeysaan ay kontaan naa si yow de yal na ko yàlla dafa jàmm rek. amiin allahumma amin waay ñoo la gën a kontaan macha allah tamit kontaan na ñii nii nii di baaxi. wallaay ndeysaan woon na yàlla. macha allah yàlla la yàlla dafa jàmm rek. allahumma amin amin incha allah sama Mbayang jërëjëf ni la ñuy bëggalee suñu nekk ma bëggal ñu yàlla na ko yàlla yàgg bëggal. allahumma amin waay amin amin soxna Mbayang incha allah rabbi kontaan nañ torop. wallaay ñoo la gën a kontaan jërëjëf macha allah nuyu ñu waa Kër jërëjëf Moussa soxna yëpp incha Mbayang allah macha allah aywa noonu la ñuy nuyoo nag waa yaraax ñu ngi ñuy seetaan yaraax nag mooy fa ñu jógee man yaraax laa dëkk nu ma mel rek waa yaraax la ñoom ñëpp ñi ngi ñuy teewlu ñu ngi nuyu sama yaay ju baax ji Adja Nday Fall ak sama yaay Kumba Njaay Fall noonu la ñuy demee ba fële ca géejawaay nuyu nag sama goro bu baax bi tant ay jàll nekk sama goro nekk sama yaay nekk sama lépp ñu ngi leen di nuyu di nuyu ñoom oustaz Abdoul Aziz Ngayde ñoom Pape Diouf mbooleem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu di nuyu nag waa yaraax mbooleem daayira yi nekk yaraax rek ñu ngi lay nuyu macha allah di la gërëm di la jox sa wàccuwaay di la dalal tamit suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi kon bu ko defee rek tey ñu dalal nag ay nabiye yu mag ay oustaz ya nga xamante ay oustaz yu mag lañ dëkk fële ca Kër Moussa macha allah bisimilah ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum waaleykum salaam. tur bi ak fooy wootee Nafisatu Nafisatu Ñaŋ Kër Moussa maa woote woon léegi. waaye yow waxal lu la neex Nafisatu ñu ngi lay déglu allo waa di. soxna si ñu ngi lay ziar leen jaajëfal rek. macha allah émission bi neex na ñu lool. ngi lay kontaanee bu baax macha allah kontaan nañ lool. yaa ngi seetaan Macha yow mi Allah. laajte sëñ bi moom mu ngi noonu. émission bi macha fan lay allah daw ndax xam naa su ñuy wax lu baax fii ba suba di ñu jeexal. wallaay ndeysaan wallaay Nafisatu ndax moom sutura kese la. ndeysaan njaboot wallaay bëgg élève am yi ndeysaan am diini wallaay di dox ci islam kese wallaay ndeysaan di ko ñaanal rek yàlla yàq ko sutura si allahumma amin taxaw ko si bépp fànn. allahumma amin waaw kontaan si émission bu baax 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 baax. mbaa yaa ngi seetaan yow mi laaj émission bi fan lay daw maa ngi seetaan kay maa ngi koy seetaan.
waaw waaw maa ngi koy suivre sànq ba léegi kontaan nañ lool lool lool. jërëjëf allah. ñu ngi nuyu ñëpp incha Yàlla allah yàlla taxawu. nuyu ñu waa kër gi yëpp incha allah. macha allah. incha allah soxna incha Nafisa allah. kontaan nañ trop yal na yàlla fay yiw yal na la yàlla barkeel merci beaucoup. yàlla bàyyi la ak sa borom kër amiin sàmm la amiin. sàmm sa njaboot ci barke Yonent bi Amiin. sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf kontaan nañ amiin. ñu ngi leen di gërëm bu Ah, baax kay, yéen waa kër jërëjëf monsieur waay. macha allah waa kër monsieur moom tey moom amuñu seen fay parce que ñoom ñëpp ñu ngi suivre émission bi ci télévision bu mag bi di Jama TV kon bu ko defee Oustaz Babacar wayi neex na loolu waaye waxtaan bi moo ci ëpp solo parce que jamono ji dañoo war a di waxtaan ak nit ñi surtout ñun ñi nga xamante ni dañuy mbubboo diine wala dañuy woote diine yéen surtout yéen ustaas yi war ngeen waxtaan ak njaboot gi war ngeen waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo leen di bàyyi xel parce que jamono ji dafa yàqu te jamono ji dafa changé te bu njëkk waxtaan ak tagg yonent bi dañ ko doon def ci xol waaye di ko def ci jikko waaye léegi gis ngeen ndaw ñi ni ñuy taggee yonent bi loolu dinañ ci ñëw ñu jël ki nekk ci ligne bi simila mbokk allo salaamaaleykum waaw kilifa gi ñu ngi lay ziar waaw yow Mbaye waaw allo Mbaye waaw sëñ bi da ngaa juum de Jama TV ngay woote de aywa kooku dem na dafa juum macha allah kon bu ko defee rek comme li ma wax rek ndaw ñi tey yéen exemple ngeen ndaw ñi jóg war a roy ci yéen jóg ne dañuy tagg yonent bi tagg yonent bi nag ñu koy def mais dañ koy def sama bopp laa njëkk dañ koy def ngir àdduna wala ñu koy def ngir xaalis wala ñu koy def ngir succès te yonent bi boo koy tagg dafa am comportement boo war a mel man loolu laa gis si yéen moo tax ma ñeme leen dalal fii parce que lépp rek yonent bi la tey jii bëggoon naa ñëw ginnaaw bi nga waxtaanee ci téere mag ñi fi nga jëm xam nañ fa wax dëgg fa neex yàlla jàng bi may na la ko expérience bi may na la ko fasaaxa bi tamit may na la ko kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi simila asalaamaaleykum. waaleykum salaam kilifa gi ñu ngi lay ziar ñu ngi doon ziar bu baax a baax. tur bi ak fooy wootee Pape Mor Diop Kër Moussa. ah macha allah ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi di émission diwaan bi Pape Mor ñu ngi doon ziar bu baax a baax. macha allah di leen wax ni kontaan nañ bu baax ci émission bi. macha allah ñoo la gën a kontaan yàlla xam ne samay soppe laay suivre nii. wallaay sunuy soppe ñoo fi nekk de neel sunuy soppe waaw man moom xam naa ne moom wax dëgg yàlla damaa xeet si ñoom. ndeysaan macha xam nañ ci dara moom ma frontière si ñoom daal. wallaay ndeysaan yàlla xam na ko te ñoom dañu may bëggal daal. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan waaw di leen ñaanal nag yokk. wallaay bu ànd ak ñu ngi yàgg di bëggal. wallaay incha allah. macha jërëjëf allah Pape Mor jërëjëf macha allah jërëjëf waay kontaan nañ trop macha allah yal na yàlla barkeel xam ne émission bi ñoo ngi koy suivre bu baax. macha allah jërëjëf yal na yàlla barkeel yal na yàlla fay yiw di leen wax ni rek ñëpp kontaan nañ Facebook bi ñu ngi ñuy envoyé message macha allah di rafetlu émission bi macha allah di leen sant waa Kër Moussa yëpp ñu ngi ñuy envoyé message di leen sant di leen gërëm oustaz Babacar ñu eggali. waaw fa tabarakallahu tey nga baal ma parce que lii il fallait que ñu wax ko parce que daf ciy am solo. man fii ku fi ñëw wax ji wax naa la ko. yonent bi boo koy tagg. da nga war a am noo mel. parce que yonent bi asamaan la. te kenn du nu sa morom puusal ma xool. yonent bi moo ni tol moo ni mel. kon nag boo koy tagg da nga war a doon exemple. ñiy roy ci yow. suñ la gisee donte jikko yi nekkoon ci yonent bi yépp mënoo ko boolee matale ko nga jël ci yenn yi nga xamante ni moo ci ëpp solo nga fexe def loolu wala nga dund ko wala nga jëfee ko macha allah parce que taggkatu yonent bi royuwaay nga war a doon wallaay wallaay tey bëggoon naa la laaj lan ngay wax ndaw ñu jóg tey ne dañuy waxtaan wala dañuy waare ci tànt yi wala dañuy dem ci gàmmu yi wala dañuy tagg yonent bi tey boo leen doon dénk lan nga leen di dénk waaw mu nekk lu am solo muy tomb bu nit jara waxtaane dëgg la yonent bi ku bëri woon kersa la ndeysaan te kersa léegi amatul de waa kay kersa léegi amatul ba ci tànt yi sax amatul kersa ok macha allah ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziyaare ñu ngi lay dellu ziar bu baax Mamadou Diakhaté authentique Kër Moussa macha allah Haaj Mamadou ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu di ziare di sargal di tatagal ñi nga invité ñooñu wallaay ndeysaan ñu nekk ay kilifa ma ci jiitalu Oustaz Boubacar Faye dëgg la ndeysaan di suñu xarit di suñu soppee ñu bëgg ko lool ba xam la ko dëgg la nga dalal itam ci plateau bi
Lamine Ndiaye ak Tijaan yi wallaay ndeysaan nekk ndaw lu sopp Cheikh na Tijaan yi di tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam est-ce que donc ñoom ñaar di nekk ay kàngam bu leen dalalee wallaay ndeysaan jaadu na ligne bi saturé wallaay ndeysaan dafa saturé de donte sax ñu ngi bànneexu comme ni ñu koy bànneexoo fii ci dëkk bi ak ñoom wallaay ci xam-xam yu sell yu saas di génne wallaay jàng mu neex bi Lamine Ndiaye it def waaye itam day jaadu ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkk ak ñoom ñuy woote di wane suñu cofeel suñu mbëggeel suñu fierté ci ñoom ndax ñoo ñu représenté foofu wallaay ndeysaan Oustaz vraiment ñu ngi feddali suñu cofeel ci yow ak ci Lamine ak mboolem ñi ngeen ko bokkal jërëjëf Momadou ñun ñooy seen ambassadeur fii tey ndeysaan noonu la demee nag Oustaz yéen a représenté waa Kër Moussa gi yëpp loolu moo waral ligne bi saturé wallaay ligne bi dafa saturé de ku nekk ñuy bëgg mais macha allah jërëjëf kontaan nañu Oustaz xam-xam bi set na leer na yàlla gën la dëgëral amiin yaa rabbi ñu muurloo ko ñun ñëpp yàlla may la fasaaxa amiin incha allah jërëjëf mboolem looy génne rek mu leer ci bopp ñi nga ko xamante ni ñoo koy déglu macha allah macha allah Lamine Ndiaye moom itam nekk ndaw lu nekk ci yoon ñu ñaanal ko rek suñu borom motalil ko eggaleel ko ci yoonam dëgg la macha allah dañuy bëgg loolu di leen déglu Oustaz yaa ngi jox njàngaleem am solo ci cofeel ci nan la ñu bëggee et cetera waaye nag bu doon suñu sago dañuy teewlu rek comme ni ñu ko àgg defee macha allah waaye mënu cee ñàkk ñu wootee waaw am na solo li saaxit la loolu mooy li ci nekk mais bu doon suñu sago rek dëgg dañuy toog rek di leen suivre ndax yéen la ñuy safoo di leen bëggee Mamadou waaw fecckat yi dañuy fecc aha nga gis ku jigee sa làng nga daw ñëw feelu moroomam ndeysaan waaw kay ndax yow li ngay def saaxit seede la tudd te dafa war ndeysaan macha allah waaw yow mi nekk foofu ñun ñu bàyyi la fa nga woote ndeysaan fa tabaarakallaa bu ñu jógee woon Kër Moussa ñëw fii kenn wootewul day xaw a doy waar man de dina doy waar non mais non day jaadu c'est-à-dire li mooy wane ni li ngeen nekk ci dëkk bi dëgg la macha allah ndeysaan li ngeen nekk ci dëkk bi dëgg la ñëpp seede nañ ko liñ bi depuis sànq li ma woote ci ay appel ëpp na 15 appels yi jàllul nekk ci dëkk boo nekkee ci dëkk rek dafa war a am loo fa wane tey ñoom la ñu wane Kër Moussa tey moo jur lii ñu invité leen ci plateau bu mag bii ci télévision bu mag bii di Jama TV ñëpp bàyyi li ñuy def di leen teewlu di woote macha allah daan naa invité ay nit de waaye bii tey moom daf cee raw macha allah daal bés yéen dafa xalaat damay yéen a ngi ci dawaan bi kon daal lu ñu bàyyi la da ngeen doxal ndax lu ñëpp bokk moom loo tam rek doyloo ko wallaay Diop kontaan nañ bu baax Diop kontaan nañ bu baax macha allah lu ñëpp bokk a mel noonu te lu neex du doy waaye loo ca am doyloo ko macha allah oustaz ñi ngi woon fu am solo wallaahi ci ndaw muy tagg yonent bi man foofu dama bëgg ñu ciy insister parce que man damay dem ci tànt yi damay dem ci conférence yi damay dem ci daayira yi ma gis ndaw ñi léegi ni ñuy taggee yonent bi ma ni tey maam Seydi Hadji Malick wala waaw mbokk bi ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum aywa kooku dem na ñàkkul ni dina ñëwaat tey ma bëgg ñu orienté xale yi ba tey maam Seydi Hadji Malick bu ñëwaatoon kenn du defaraat sa toogaay ndaw waroo mujje puso boobu mu réer ndaw foo nekk rek da nga war a wane bon exemple parce que ndaw tey mooy doon mag te mag ñi dafa am lu ñu bàyyeel bu ñu naree jàq nag wara ñu nar a jàdd yoon rek nañu delluwaat ci mag ñi dellu ci mag ñi nag nekkul lu dul dellu ci seen téere yi seen téere yi nag buñ nee diwaan bi li muy jur dafay bëree parce que mag ñi ku ci nekk def nga diwaan jëmale ko ci yonent bi moo tax ñun suñu émission bi ñu jël ko tuddee ko diwaan bi génnul yonent bi nag parce que ñun nu ñu mel rek yonent bi la moo tax bu ñu gisee ndaw di ñog-ñog yi wala di góorgóorlu ñun dañuy bëgg wane la fésal la nit ñi xam ko terewul nag yow nga xam sa bopp xam nooy doxee xam nooy waxee xam comportement bi nga war a yor macha allah nag comportement bi ngeen yor nag yor ko fële nga xamante ni fa ngeen dëkk Kër Moussa tey wane na ko fi parce que bu fekkoon dañ leen invité kenn seetaanu leen kenn wootewul bu boobaa dinaa leen di defaraat leen seen toogaay mais nag li ma leen di dolli di leen ko ñaax di ko ñaax suñu bopp ñu gën a góorgóorluwaat gën a joxaat yonent bi cër gën a joxaat tarixa bi cër parce que loolu moom mooy suñu sens mooy suñu sag kon nag yàlla nañu yàlla bëgguloo yonent bi yàlla nañu yàlla bëgguloo Cheikhu Tidiane waaye nag yàlla nañu yàlla bëgguloo maam Cheikh Seydil Hadji Malick kooku nag mooy un bu amul dee parce que man ni ñu mel rek Alaaji Malick la kon bu ko defee rek macha allah oustaz nga xaar léegi ma dugalaat sa waay ñu ñëwaat insha allahu rabbi bu ko defee nag après ngeen jël benn 5 minutes ba nga xam ne da ngeen koy diyoo may ko seen fan si lee ñi seetaan dina ci am solo noonu la ñuy nuyoo nag mbokk yi nga xamante ni nag ñoo leen
aw di xaaji Modou Fall ak xaaji Maodo ak Adama si ñoom tey ji peccum liir bu neexee yaay jaatee ca mag gee ku gis niñ leen awoo macha allah ci dal gi ak ci yaru bi ak ci teey bi ak yéene gi ñu koy defee rek macha allah ñii daal mbaar la rek te mbaar benn bant mënu ko téye foo mu am 4 pieds tey bu fekkee da ngeen taxawal yéen ñoom ñooy doon seen 3 pieds yéen ngeen doon benn pied bi macha allah kon nag yàlla na yàlla fay yiw yàlla def leen ay mag yu barkeel yàlla na leen yàlla yokkal seen sutura yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla aar laaq leen fa yàq yeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek ñu bàyyi Hadj Lamine man moom sa soppe la tey laa la jàpp ngir yonent bi parce que lépp la nga xam ni waxoon nañ ma ko ci yow Hadj Mansour waxoon na ma ko ci yow tey bi nga ñëwee gis naa ko ci yar gi ak teggin bi ak dal ak mën a tagg yonent bi loolu nag teg ko nag ci yoon ak ci axe macha allah yàlla na la yàlla def mag lii ngay def nag yàlla boo ci gis sa bopp parce que tamit yéen nabiyen yi ndaw yi faw mooy waxtaan ak yéen parce que bëri na tey nabiyen buy dem ci tànt wooy fa benn bëy mu génn ñu ne ko toj nga fi mu jàpp ni moom la te du moom wallaahi naxasim du ci moom yow li ngay wax maami jàmbur moo ko bind wala li ngay wax bàyyi jàmbur moo ko bind kon boo ko waxee sët ba moo ci war a tiitaru sax mais gaa ñoom duñ ci tiitaru mais yow yaa ciy tiitaru te yow li ngay def tarbiyewu rek tarbiyewu nag jarul yenn yi macha allah di ko njëkkee ci sama bopp lii ñuy def ñun yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla nañ ko def ak bëgg def ko ak tal def ko ak heure macha allah jox ko nag cër bi ci war parce que ñun tey jii loolu rek moo ñu war te loolu rek lañ dese si àdduna li ñuy def nii ñu jox ko cër jox ko wàccuwaay bi man sama sëriñ Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil chaque jour daf ñu koy wax bàyyi leen xel mag ñi nee na ñun ñooy doomu mag ñi te nag waruñu mujje puso bi mu réer lu bon ci ndaw mooy nga mujje puso mu réer loolu moo bon ci ndaw kon nag macha allah yéen ñii ma gis de mujje woo leen puso mu réer fi ko mag ñi tegoon tey foofu ngeen ko teg modeste loolu macha allah yaru loolu baax lool yàlla na leen yàlla defal jàmm fii moom seen kër la bis ni ki tey insha allahu rabbi aywa kon bu ko defee ñu bàyyi la nga bégal fan Cheikh Seydi El Hadji Malick est-ce que ku bëgg Maodo defal ni ñu màggal ko ndeysaan Seydi El Hadji Malick Maodo oustaz lim doon wax sànq est-ce que boo bëggee xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la demal yëri mbindum Cheikh Seydi El Hadji Malick ndeysaan moonu xamal Moustapha Maodo yaa topp yonent bi mu nekkee leer ndeysaan topp yonent bi bin ko ëmbee Maodo yaa topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo Maodo wax nanu kuy baayam est-ce que wax nanu kuy maami nabi wax nañu bàjjani nabi tanta yaa ngi di jaay ya Seydi El Hadji Malick est-ce que ma Maodo Malick Maodo est-ce que bëkki mujjee ci bàmmeelu Moustapha Maodo wax na ko est-ce que Cheikh Seydi El Hadji Malick Maodo am na téeméeri at ci suuf te mbindam du fay moo tax bi mu amee téeméeri at ci suuf dëgg la ñu ni dañuy woote centenaire bi est-ce que yàlla dogal ñuy ay ndaw est-ce que yu gëm Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu am ñu topp ci ñun est-ce que wala sunu génération boo xam ni xamuñu kuy Maodo est-ce que ñu ni dañuy nabi ci moom jiima wolofal ci moom ndeysaan ndax ndaw ñi xam kan mooy Maodo est-ce que ñu ni nag dañ koy bàkk ngir nit ñi xam kan mooy Seydi El Hadji Malick nga naan ko est-ce que téeméeri at yi mat na talaata 27 juin Alxaaji Malick la xëy war fa su leer di dëkka léegi yàlla azza wa jal talaata Mam Maodo Alxaaji Mam Maodo dem na war fa su leer waaw
waa Jama TV salaata 27 juin Alxaaji Malik la xëy war fa su leer di dëkkaal léegi Yàlla azza wa jal talaata Mam Maodo Alxaaji Mam Maodo dem na war fa su leer waaw waa Jama TV ko kay ka seexu di wax ko kay ka seexu di wax nan doomu faawa du moo fi motali say amal talaata Mam Maodo dem na war fa sulet waaw Mam Maodo dem na keroog la jant ba suux ko kay ka seexu di wax nan doomu faawa du moo fi motali say amal waa Jama TV Mam Maodo dem na war fa sulet waaw waa Kër Musa yi mooma bumbun yaa na muus rikiin yaraate letu jàngal defar sampu ay rijaal yu mel ni suqaaw moo fi raw jàngal ñi fi raw waaw waa Kër Musa yi mooma bumbun yaa na muus rikiin yaraate letu jàngal defar sampu ay rijaal yu mel ni suqaal moo fi raw jàngal ñi fi raw war fa su leen di dëkka waaw loxo ca kaw sun maam Sëriñ Aline Gueye Mam Maodo moo ko defar sun maam Sëriñ Aline Gueye waa Mam Maodo moo ko Oustaz Samam billahi Mam Boy Faye Mam Maodo moo ko defar ay waay billahi Mam Boy Faye Mam Maodo moo ko def ay waay billahi Sëñ Mansour Jamil Mam Maodo moo ko waa Fassé billahi Sëñ Mansour Jamil Mam Maodo moo ko waa Fass billahi Sëñ Mansour Jamil Mam Maodo moo ko defar billahi Mam Malik Mansour waa Mam Maodo moo ko defar billahi Mam Malik see waa Mam Maodo moo ko Oustaz Samam billahi Baye Dame Kébé waaw Sëñ Mansour moo ko defar Alaaji Baye Dame Kébé waaw Sëñ Mansour moo ko defar sama mama Mëgëy Njaay waaw Sëñ Mansour moo ko defar billahi Papa Khalifa Njaay Sëñ Mansour moo ko defar billahi Sëñ Babacar Se waaw Mam Maodo moo ko def xalifa bi Sëñ Babacar Si Mansour waaw Mam Maodo moo ko defar jàngal defar sampu ay rijaal yu mel ni suqaal Mudu Faal Jamil li dafa neex waaw keroog la Sëñ Babacar taxaw ka misli abi bakrin ba faatu Rasulullahi ngeen gi Rasul waaw Sëñ Babacar Se waaw Sëñ Babacar Si moo wutu Malik keroog lawlaawu kon mu xajam moo sàmm tool bi ba xëy wuutal Mansour doxalal waaw talaata
Mam Maodo Mam Maodo dem na war fasu leen waaw waaw loxo ca kaw téeméeri at yi mat na ne leen ko jaaraama téeméeri at yi mat na Mam Maodo si gàcce ngalaama waaw téeméeri Mam Maodo jaaraama téeméeri at yi waaw waaw waa Jamaa TV téeméeri at yi mat na ndeysaan ne leen ko jaaraama téeméeri at yi teg na benn Mam Maodo si gàcce ngalaama téeméeri ay waay jaaraama téeméeri at yi waaw waaw yéen waa Kër Moussa mooy maami Mam Malick Sy ndeysaan mooy maami Mam Malick Sy sa maam sa turandoo yow Malick Sy wàcc nga ani mat na Mam Maodo jaarama téeméeri at yi waaw waaw yéen waa Carfiyaay mooy maami Mam Malick Sy mooy maami Mam Malick Sy ay waay sa maam su turandoo waaw yow Malick Sy wàcc nga Sénégal waaw jaarama téeméeri at yi Mam Maodo si gàcce nga la maay Maodo macha allah ah Aj Lamine kontaan naa de way wi de dinaa ci décorer bu neexee sunu borom li ma gën a neex ci way wi Modou Fall bu sérieux jëmi ndeysaan macha allah yal na yàlla fay yiw way bi maa lay ci décorer may ñëw ba Kër Mousse jox la ko bu neexee sunu borom macha allah yal na yàlla barkeel macha allah kontaan nañ trop xol yëpp sedd na macha allah wax dëgg fa neex yàlla réccuwuñu luñ leen woowee fii parce que liñ leen yaakaaree woon fii wax dëgg fa neex yàlla sunu yaakaar tasul Aj Lamine yal na yàlla wéral baat bi man moom dama laa sopp rek ngir yonent bi wallaay ndeysaan macha allah asalaamaaleykum mbokk mi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare tur bi ak fooy wootee ah yow la kan tur bi ak fooy wootee ah Mansour ci bu bal xaw mi macha allah Mansour yow moom boo wootewul woon moom tooñ moom macha allah xam naa ligne bi moo saturé ñi ngi jéggalu de ligne bi moo saturé parce que ñi bëgg a woote yëpp dañoo bëre macha allah aywa ñoom Hadj Lamine ñoom oustaz Babacar ñëpp ñu ngi lay déglu bisimilah. macha allah Mansour ñu ngi lay ziar. si loo nekk ñu ngi lay ziar. macha allah mbaa yaa ngi am jàmm. waaw ñu ngi lay fay bu baax si Mansour. ñoom Aada ñoom Modou Fall ak Maodo. macha allah Haji Mansour macha allah allahumma amin macha allah yal na yàlla boole ñuy lépp sax ci barke Yonent bi wallahi dañoo baax de macha allah wallahi ndeysaan macha allah waaw kay dem na macha allah kooku Mansour ci bula moo ñu doon woo noonu macha allah nee na dafa woote ba sonn jotul moo tax mu def nii macha allah amoon nañ nag ay quelques témoignages yi nga xamante ni nag bëggoon nañ ko déglu waaye waxtu bi moo ñu xot Hadj Moustapha Diop def na témoignage bu am solo si oustaz macha allah ñun dañ ko déglu sax suñu yaram dafa daw waasa macha allah Aji Baara Gueye ak soxna Nafi def nañ ay témoignage yu mucc ayib macha allah bëggoon nañ ko teg waaye temps bi moo ñu tënk wallahi lancim ak tardement bi ñu am mais de wax dëgg fa neex yàlla ñun bi ñu ko dégloo suñu yaram ñun dafa daw li mu wax ci yéen ci ni ngeen mel ci dëkk bi ak mel ko ci gox bi macha allah yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla fay yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa loolu dañ ciy jéggalu bu baax a baax rek di problème bu technique la waaye liñ wax man moo ma gën a motiver
wax dëgg fa neex yàlla parce que liñ ma wax ku baax rek moo koy wax mbokkam macha allah kon nag yàlla na leen yàlla barkeel yàlla na leen yàlla dolli sutura yàlla na yàlla leeral xam-xam gi oustaz kontaan nañ yàlla na yàlla fay kon bu ko defee rek xam naa dañ lay bàyyi nga résumé bu ko defee nag comme heure bi waa Rési ñi naan ñu heure bi daf ñu dab te lu duuf si nag li xajul ci cin li te la nga xamante ni nag dafa neex te du doy loo ci am rek doy loo ko kon bu ko defee rek ñu bàyyi la rek nga développé fi nga nekkoon nga def tamit sa kàddu gu mujj après ñu ñëw ci tàggatooy bi kon bu ko defee ñu bàyyi la nga nekk fi nga nekkoon waaw fa tabarakallahu ñu ngi dellu di sant yàlla bu baax dëgg la di wax ni ñu ngi nekkoon si fu am solo muy jukko wallaay ndeysaan ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko yónni ngir jukko ndax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq wallaay ndeysaan yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla daf koo yónni mu ni moom yàlla daf koo yónni pour mu mottali te da ngay jukko yi umuna aïchatu radiallahu anha biñ ko laajee lan mooy makaarimul axlaaq mu ni mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tënk si ñetti jumla mooy sil man xataaka waafu am man zalamaka waxti am man xaramaka wallaay sil man xataaka ku la dagg jokk est-ce que ki la bàyyi bul ko bàyyi jokk wallaay ndeysaan waafu am man zalamaka ku la tooñ nga baal ko koo xamante ni chaque jour daf lay tooñ mu ni baal ko waaye waxti am man xaramaka mu ni nag nga jox ku la xañ koo xamante ni buy séddale daf lay jéggi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga ko njëkk a jox nee na ñetti jukko yi képp ku mu nekk si moom rek tedd ngay jukko nekk na si moom kon fa tabarakallahu yaa ngi doon wax sànq lu am solo mooy ni bëgg nga yonent bi moom laa doon wax sànq mooy fi ma déparé mooy li nga doon résumé sànq wax ni bëgg nga yonent bi taxaw si tànt moo xam da ngay wax yonent bi bi loxatil arabiya comme Mouhamad li mu def léegi wala ngay toog di ko wolofal di ko firi yow mii wane ne yonent bi ku bëri woon kersa la te yow amuloo kersa yow ngay wax ne yonent bi ku baaxoon la te yow baaxuloo ngay wane ak yonent bi ku yaru woon la yow ngay wane ak yara diku kon sa cofeel si yonent bi des na kon tagg goo yonent bi kon bëgg goo yonent bi kon daal si gàttal si tënk yonent bi jukko la fi indi woon moo tax maam Seydi Hadji Malick yàlla fayal ñu ko moom ngay boo demee fi ma toll woon xam naa suñu temps moo ñu mayul li ma bëggoon a waxtaane benn bayit waxuma ko wallaay wax akay xaju fi de akay oustaz wallaay azim dañuy amaat yeneen plateau incha allah dañuy amaat yeneen jotaay boo demee ba sa biir mi ngi naan wal kaf maa dara ba Jama TV dafay ñëw ba kër Moussa insan wala sakara incha allah ñu ngi leen di xaar incha allah ñu ngi fa doon waaj a ñëw incha allah ñu am empêchement mais programme yi ci kanam incha allah Jama TV dafay ñëw incha allah ñu xam kan mooy Jama TV incha allah incha allah en tout cas daal ñu ngi kontaanee si yéen bu baax macha allah di wax ne daal yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla na yàlla def ñu bëgg ko oustaz nag bëggoon naa tamit nga baal ma rek ku ñëw fii dama la koy laaj parce que dafa yéen da ngeen nekk ay nit ñi nga xamante ni dañ leen war a fonk parce que yéen tey yéenay jël fu amul dara ngeen def fa dara oustaz da ngay jàngale yow waaw damay jàngale ban daara nga nekk man waaw fi may yàlla dénk gun moo nekk faak ay nit waaye man moom moo ko ñoom ñoo ko moom dëgg la yàlla mi ngi jaarale sabab bi sama loxo maa fa ne dëgg la man moom ma moomoo ñoom ñoo moom xale yi fa nekk mais yow yaa fa nekk comme oustaz waaw di fa jàngale waaw man lañ fa nekk di jàngal ay xale waaw di jàngal ay xale dëgg la mais man moom ma xale yi ñoom ñoo moom daara ji man sama daara kokki la ginnaaw kokki mbuur muy waajuru aadama sin mii est-ce que ku la jàngal oustaz waa kay man foofu may wax mooy sama daara waaye man fi ma nekk Kër Moussa di fa jàngale damaa nekk sa bopp ba waaye moom du man dëgg la da nga fa nekk mais du yow du man xale yi ya fa ne mais yow bokk nga ci sabab bi damaa bañ a wax ni man maa moom daara ji non bul ni moom ma yow yaa moom daara ji yow yaa ni moomoo waaye ci ñi ko sabab ci nga bokk maa ko sos wala yow yaa ko sos maa ko sos macha allah kon nag wax nga wax ji oustaz waaye du sama daara waaw wax nga wax ji macha allah yàlla na yàlla barkeel maa ko sos waaw yàlla na yàlla maa ngi ñëw si sa laaj dëgg la maa ngi ñëw sawar naa si loolu maa ngi ñëw si sa laaj waaw dégg naa la dama leen koy wax te ñoom xam na ne loolu dëgg la si man daara ji ñun ñoo ko sos suñu digalu kilifa sëriñ Maxtaar Siin yàlla na yàlla guddal fanam mooy waajuru Adama Siin mi Adama borom aw wuy neexi
fa tabaarakallaahu mu ñëw ni ma boo amee foo ko def sa biir kër sax xëyal nga jàngale ndeysaan sama biir kër laa xëy lal ba saa teg xale yi ñu toog jàng ndeysaan 2014 ndeysaan le 11 juin 2014 ba léegi daara jaa ngi dox le 11 juin 2014 laa ñibbi si suñu kër man dama génn waaw xam naa loolu xajul fii da xaju fi dem jàngi maanaam waaw man 20 ans laa génn nekk si àll bi oustaz yow foofu nga ñëwaat parce que li ma la bëgg a laaj yëpp waaw tey xaju fi waaw damay mbaf ñan rek waaw dama dugg foo xam ne kii ma fii faaw ma eggale waaw xam naa technicien bi nañu ko may waaw ñu koy wax nag waaw na ma may du baat une minute rek ma tënk ko bi tapti rek dama koy tënk incha allah nga tënk ko parce que man maa la fa woo en 2014 yow yaa ma dugal foofu dama ni woon sax naa ko ku fi ñëw nag dama la koy laaj incha allah fi nga jàngee dinaa la ko laaj ki la jàngal dinaa la ko laaj ak naka ngay jàngalee parce que jàngalekat yi léegi dañoo doy waar parce que bu njëkk mag ñi dañ doon jàngale ngir yàlla ak yonent bi waaw si laa jëm loolu tey mooy tax la ngay jàngal xale bi mu mën a dugg ci noppam am barke ci loolu mais léegi jàngalekat yi man déglu ma rek oustaz nga baal ma man damay dem ci daara yi damay dem ci arab yi damay dem ci jàngalekaay mais da ngay gis ay oustaz ya nga xam ni dañuy téye benn xale pendant 10 ans boo ko woowee mun la taril qul yaa ayyuhal kaafiruuna man des fois damay gis nga taalibe yi may gis ci mbedd yi waxuma du ñu yalwaan de suñu daara fa ñu jàngee ñun fa ñu jàngee jaar nañ ci waaye ñun ci jëñu boppam ñu ngi nuyu oustaz Modou Fall mi nga xamante ni tey ñun moo ñu dalal baax ñun bu ñu mësaan jàng ba tàkkusaan di waaju jot dañuy dem uti këriñ wala ñu dem uti daa maanaam loolu moo nekkoon suñu yalwaan moo nekkoon suñu tarbiyu defar ko ñëw raxas aliwe yi moo tax la nga xam ni jàngal nañu ko rek dugg na suñu bopp masha Allah ci ku bëgg a dégg nag waaw su ma la déggee nga baal ma oustaz man maa lay laaj nga baal ma tey jii damay gis jàngalekat yi dañuy téye xale yi rek téye leen fa diir ñu jàpp ni ñu ngi jàngal xale yi fekk jàngale ñu xale yi yàkkamti wuñu lu dul weer bu dee ñu la xale yi indi leen ay fay te lañ war ca xale yi defuñu ko ca xale yi tey loolu ak jamono jii waxuma yow da nga koy def de parce que yow sama njëlbeenu wax li ma la wax mooy ci dal gi ak tey gi xam-xam gi rek parce que nit ku nekk rek butéel bu nekk la mu def la saaj bi di xeeñ est-ce que yaa ngi may déglu saas bëggoon naa nag nga wax ma ci ñetti baat yooyu ma la laaj waaw nga wax ma ci lu leer macha allah parce que def ñun dañuy ñëw ba daara ja incha allah ñun dañuy ñëw te bu ñu ñëw dañu lay bett incha allah bu ñu la woo dañuy jël suñu micro ànd ak suñu caméraman ñëw dékk la suñu micro dékk ko xale yi waaw bàyyi xel loolu ñun incha allah yàlla daf ñoo nattu boole ñoo kilifa yu mat kilifa dëgg la ndeysaan ba bu ñuy wax ñun toujours dañ leen di sóoraale ndeysaan ba ñun bu ñuy jëf toujours dañ leen di sóoraale est-ce que si gàttal rek man ñi ma jàngal dafa ma leen fay ñi ma jàngal ñëpp musuma see fay kenn sama waajur bu góor nag daan na ñëw di ma seet si su ñëwee lu mu am jox leen mais musuma fay fi ma jaar muy kokki def naa fa 11 ans musuma fay waaw kay ndeysaan oustaz formation boobu laa jaar damay tënk oustaz macha allah xam naa maa la laaj waaw maa ngi ñëw sa laaj maa laaj bi yëpp mënoo ko développé fii non benn dama lay tontu rek bu gàtt ma ni oustaz nga wallaay as di nga ma ko jéggal parce que temps bi moo ñu tënk waaw incha allah heure la ak télé la incha allah dinañ ci ñëw incha allahu rabbi kokki nga jàngee ñëw nga samp daara di jàngal xale ni yow fa nga jàngee daanoo fay xale ya ngay jàngal tamit xam naa ni yaa ngi leen di jàngal parce que li nga fi waxtaan ni ku amul xam-xam du ko wax ku jàngalewul tamit di ko wax yàlla nañu yàlla li ma lay wax rek mooy benn yàlla suuturaal nañu incha allah ba man nan ma jàngale woon noonu lay jàngalee man tari naa Qur'an waaw ba am ay semaine sama papa doo ko yëg nañ la jàngal noonu ngay jàngale ña la jàngal da nga leen di doon dañ la doon jàngal te doo leen fay ok xale ya ngay jàngal xam naa ni fayuñu la sa tarbiyu rek ngay yéene parce que ñun xam nañ leen bu baax macha allah oustaz joxel sa kàddu gu mujj waaw sant ki nga bëgg a sant gërëm ki nga bëgg a gërëm ñu tënku ko nag fa tabaarakallaahu ñu ngi sant bu baax di sant yàlla dëgg la di sant suñu waajur yi ñu bàyyi sa kër ga dëgg la man maa ngi fa bàyyi sama waajur bu jigéen ndeysaan tey suba dama bëggoon a génn ndeysaan daal di yebbi ndeysaan ni ko dama war a dem Dakar ngoon te xam naa su ma demee tàngaay weeg coono bi daf may jàpp wallaay wallaay mu ñëw ni ma demal jaale ji dama waroon a jaale ji bu dëj mun ma demal jaale ji mooy sama papa fi mu toll nii mooy sama yaay waay waay yàlla na fi yàgg di ko ñaanal yàlla gis nga madda bii ñuy wax naxu dëgg la man sama yaay tax ma dégg ko lu jafe nag laay wax lu garaaw waaw
sama ajurumiya est-ce que téere naxu bi ñuy jëkk a jàng muy ajurum sama yaay moo ma ko jëndal dëgg la ndeysaan sa yaay waaw ñi may seetaan xam ma bokkoon ak man fu ma doon jàngee yàlla dimbali na ma ba suñu sëriñ muy sëriñ Maxtaar Siin yàlla guddal fanam dëgg la ndeysaan suñu daan jàng su liiree rek man maay arab dëgg la loolu moom ñi may seetaan ñëpp xam nañ ko si man oustaz macha allah kon ñu ngi koy ñaanal sama yaay jooju da nga wax yaay rek suñu xel dem suñu yaay ñun tamit macha allah waaw nu ñu mel rek suñu way jur la yow it noo mel rek sa way jur la waaw macha allah dañ koy ñaanal rek gudd fan incha allah yàlla bàyyi di sant soxna si woote woon tamit macha allah di sant waa Kër Moussa yëpp di sant ñi ñëpp di sant waa Jamaa TV émission bii ñu dalal muy diwaan bi Haaji Muudu Fall Jamil yàlla gudd safan yàlla dafa ñu jàmm suñu safoor bi ñu àndal nag wax dëgg fa yàlla mënuñu koo ñàkk a ñaanal wallaay ndeysaan muy Ngaala Njaay lañ ko gën a xamee mais Omar Njaay la tudd macha allah ñu koy ñaanal yàlla may ko ay carte grise incha allah jërëjëf ñu ñun sant tamit ñëpp yàlla may ñu ci asalaamaaleykum wa kat rahmatullah incha allah soobee yàlla incha allah Aj Lamine macha allah yow moom xam naa duñ la laaj parce que ñun ak yow ñoo bokk génération dañ lay ñaanal rek yal na yàlla guddal sa fan bëgg naa tamit laaj la 2 minutes 1 minute rek 1 minute rek lu waral ngay tagg yonent bi ak lan moo tax nga jóg rek bàyyi fi yëpp dem dëgmal yonent bi bëgg yonent bi jeex na kooku moom bu ci teg dara yal na yàlla barkeel xam naa di la bàyyi rek te def sa kaddu gu mujj def sa tàggatoo sant ki nga bëgg a sant gërëm ki nga bëgg a gërëm macha allah waaw tabaarakallahu xam naa dañuy kontaan bu baax macha allah di rafetlu ay waay gars yi invitation bi alxaaji Mudu Fall Jamil ndeysaan tabaarakallahu dalal bi rafet na ndeysaan te it sell na te it yaatu na wallaay ndeysaan ñu ñaanal rek yàlla na yàlla gën leen a taxawu ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah ñun nag yàlla dogal na ñi ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi ngi ak suñu métier surtout sabab lu leen te bañ di sukkandiku ci yëngu yi ndax yu rafet yu ñu sol ñoo ko ñawal suñu bopp waaw barakallahu est-ce que yu rafet yu ñu sol macha allah sama waaju baax ji li mu sol ñoo ko ñawal est-ce que man de dinaa ñëw ñawloo Kër Moussa incha allah sant gi nag dama koy jiital ci sunu wayjur wu góor ndeysaan ak sunu wayjur wu jigéen du ma sori ci ñoom damay leen di sant noonu rek yem ca ñoom xam nañ man xam naa dëgg la macha allah ki ma gën a sant dëgg-dëgg nag mooy sama bàjjan bi nga xam ni macha allah moom laa nekkal Kër Moussa daanaka 10 ans jàpp 11 ans macha allah Kër Moussa dëgg la daanaka man sama famille sunu wayjur yi nu meññi événement moo ñu yóbbu ca ñoom kon moom moo ñu yor ci lépp macha allah kon ñu ngi koy sant bu baax macha allah di sant nag kilifa gi ñu àndal moom tabaarakallahu moom daal ñu koy ñaanal yàlla ñaanal ko rek xam naa bu ñu waxee ci moom rek yàlla gën a wéral baat ndax yim ñu taxaw côté yim ñu taxaw dafa bari trop macha allah waaw tabaarakallahu moom xam na jërëjëf ñii ma àndal tamit jërëjëf xam nga nit li may faral di wax te di ko jàngat ci jamono dëgg la ma di ko jàngat man dëgg la mooy ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na sew-sew yu ci ne yow xam nga xam naa waaye li gën a neex mooy ngay ànd ki nit rawoo leen ci àlliwa rawoo leen ci dara ñu nangoo topp sa ginnaaw cawarteeg wallaay di la jox li ñu moom ci seen wane nañ ko tey de macha allah kii boo gisee xaw nañoo niroo ñu bari dañ ñuy jaawale depuis bi mu wàccee ci loxoy oustaz ndeysaan ba tey du jóg ci ñun macha allah macha allah kee sama seex la moom it tabaarakallaa damay taxaw ci côté yëpp macha allah kon nag ñu ngi kontaan di sant waa Kër Moussa yëpp imam Maodo ñoo jàngandoo métier macha allah kon nag temps bee ñu njëtt rek waaye macha allah wallaay temps bee ñu ngi nuyu kontaan ñëpp nañ Aslamin kontaan nañ macha allah yal na yàlla barkeel jërëjëf yal na yàlla barkeel ñu ngi leen di kontaan bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di wax ni daje bi yàlla bu mu doon suñu mujj daje xanaa di leen fàttali ko rek Cheikh Kalfa mi nga xamante ni moo nekk fële ca Yaraax muy woote takkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le 11 novembre lay doon bu neexee yàlla ñu ngi koy defee fële ca Yaraax képp Haaj Bamba Seck moo koy taxawee ak oustaz Mouhamed moo koy waxtaan kon nag di ci woo waa Jamaa TV yëpp ak waa Yaraax yëpp Cheikh Kalfa Sidibé incha allahu rabbi moo woote fële ca Yaraax
takkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm may ñu fekkee ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa loolu moo nekkoon kàddu yi de sant ñëpp di gërëm ñëpp xanaa di leen jox di daje rek incha allahu rabbi ajjuma bii di ñëw ci yeneen invité ci yeneen nabi ak yeneen ustaas di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla nañu yàlla barkeel yàlla nañu yàlla sàmm Jama TV yàlla na ko yàlla yokk ba ñuy fi ñuy dégg télé yi mag yi di ko dégg fu ko raw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aji wuri ak mbooleem ustaas yu nekk ci télé bi ak mbooleem animateurs yi nekk ci télé bi animatrices yi ñu ngi leen di sant journalistes yi di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla barkeel yàlla nañu yàlla sàmm yàlla nañu yàlla taxaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu على المصطفى يا كل